wa amore yaa tay mom nouvelle bu neexa neex la lay annoncer ba abek mère bi ñoma wol won di ma lacc sama digënté ak yow ma tontu nga len tontu bu am jom waaw waaw neena len ma yow rek la bëgg nga mel ci man dafa ëpp doole man ni nga kinna pé sama xol bi sa dama jaaxal ndax man goor gu deugër la waaw kongu lo waaw noy man mëno ma keuf mais yow da nga ñew rek keuf ma facilement yo xam nga di man yow rek la bëgg xam nga di man buñ ma wolo ci yow dama ci sawar torop torop toj te li ci gëna neex moy ñoom ñaar ñu pa valider sama digënté ak yow hein waaw waaw valider sey bi par force la day am comme ni ngay duggé ligne bëss ñu né la valider ñu woor la né ligne bi duggul waaw waaw oh tay lay woté tay lay woté fepp ma namoon oh ma gël lool né aduna neex lo muñ mu fekk ci la billahi man xamone na tota dina japp ci lu noy ndax ni ma don riposté di bañ ku ñoma bañ don wër rek na xol da fragile te ko kay jox ku ne da ka wara mérito def ma lu la neex bu la neexé jëla sama xol bi def ko projet tek ko ni di japp di dem di ñew yow kay denk ma sama rek dina la ko sama waye nak bu lolu wéso yow ko jom commencé na wa wuy ma deglu ma paré xam nga gor gu waxu gor gu mëna dem uy lolu yep deug la waye degluma waaw xam nga la la bëgg bëgguma nak sama digënté ak yow nonu liñu ré bëgguma nga gatchel fa pen yoon lima bëgg moy nga samuma xamni man ak yow bëgg rek ko la du intérêt du leneen motax mo dugg ci ma samela yet wala xir wala lox manam nga teyema teye bo xamni kuma gis rek du ne ca mbay wala ma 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 xam nga bo la sam rek sama xel day dem ci ay jur ak yoyu nonu nonu yow ñaar nit wax ci jur bu ma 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 na la sam na la di na la def lepp lo xamé ni bëgg nga ko o diriger na mel yaay sama jëkkeer ya ko wax de te sam papa neena so bëgge yow mën nga ñëw ci kër gi ma ak yow ñu nekk fi bu dé du la déranger man na fofu mlay xawa di tuti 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 sa papa dafa violent torop te nit ñu dem armée ba retraité ñew dekk ak ñom worul nak man na no tok a tout moment guerre xëñu seen xër rek ñu sombu la sa papa man ni ci mom la gis ko retraité di doxonto armée ba tay yow sa fit fa mom xana de gradé na woon yow lool yep na ci sa xel da sam papa xam nga ni li ñu amul jëkkeer mo tam ñi fi rek mais bo ñëwé ci kër gi da lay jappé comme dombu mu jur rek té nak bi ci gëna né néna buñu amé doom bu goor nak ko tuddé xala loolu dé xam dina nak ta pa na tamen ta ka gonu ëmbalo guma defo guma dara mo tan tuddé ko doom sam papa né wa loolu négociation la xalaatam bu rafet la rek loolu mom ya ko mom ya ko xala dal kon na waccé doole tension nako waccé ba mu wacc wa ñom ñep mën nañ ko waxtané dal après baxna né dal ni am solo moy nango bi amna ni nakara mo juk dem wax ko sama famille man nak amna famille wax mo wax len ko ne len bu koor gi jexé na may tak jabar lolou sax moy yon parce que ñoo war nañu xamanté wa kër gi tamit bo batay xama xawma sa ben mbokk wa sa mam nak du ñew nak da bari histoire te mo yaakar xama dem wax ko sama yaay rek comme mom la nekkal bo batay xama dem wax ko deng wa baxna am ni fam noir c'est mon roi won dem na xamna bu fi togon dina bindal lu ne ci fam ni fam noir oh to wala xol damay siitu rek waki la mo tax mu deex li mo tax na ma bëgg ko na fuma toge ak man rek man daf may retan lo day wacc sama stress bi waye suñu sey bi ay ku ci neura duggu yalla nga gañ japp na man dama yaakar ni yeen yaakar ni mën ngeena na xiyam wër wo xamne wër koor go xamanteni ni amna ño xamne no japp ne wër koor gi mom moy wër bi nga xamanteni ci nga wara jaamu yalla bu wéso mom ci fini da nga wara delu wat ci lu bon wër wo xamanteni ni bu ñe ci la jakkay di fess ah ci la sotti di jaar yalla ci lay ëpp lu muy dégg turam bu jéxé jéxna la jakki di wosu li bu wer wi demé ce fini do degati yoy jappé len ko non man oustaz ali sall man ma sha Allah oui sa xam xam sel na
pustas al inshallah do japp de babal bam wala naka def ci loone ma ci japp ma fekk may wax ci waxu koor gi nonu baxna baba bëgg na ngeen gëna gor golu ci koor gi baba yaalla baxna gëna xellal seen jaamu yaalla waye bu mu tax ñu genn ci koor gi ngeen balla ngeen doon def de leen julli di parent say di wor di ko def adi sayyidina muhammad di wasifa di werd di selal sen bok ci ludul ko legi na ci jamu yalla bo la bëgg dug ndax yow yaang ci erreur te fim to ni nak da nga na dug ci gouda bu deme na ah yow yaa da ngay tak penda ba mi wa penda ba mi nga xamanteni rabbi da bona ba yaq ah ku ko doxan tay bu suba do delu ci bagn nako ba xalé goor yi koy doxan buñ teddé dañ koy gënt rabam bi mu yott gaynde la bu guddu jotté dañ ko koy wan ni jaxran diko wan ay faram yow nak ngay nak ye yaay ya ga sa bammel non duggu ci pendam ta man na gis nga deureum dama la bëgg nax ko gi ngay ñew fi ni fi koor dafa neex yaag ñi ambiyansal dañ reetanal ñi faata suñu stress faata ne woron nañ lolu nak bu ko yaq ki bo ju duggé musba na dal dé dafa ayga xadi ci kayo ce genre ki motax ken takatu lutax wa mom ci lol la jëm ce genre ge tax ken takatu parce que yow ma ngi jëm ci sey bu bes bu amone ab erreur bu ci ne sax wala ben galankor yow sax waron nga ma ka neubal wa da ngay deglu rek da ngay deglu ay rap mom genn ko neubal wa da ngay deglu rek waron nga ma ko neubal yow bo ne aimé nga ma aimé woma aimé nana kay wa aimé woma aimé nana wa da ngay deglu aimé woma ndax ki bu amone ci sax yow waro ko wax fi liñ fi wara wax lepp buñ ko waxe aduna tukki moy lan te pourtant ñu ci deug suñu tan legi nak lool lay bañ mu dal la yow wa dedet man liste xaar nako xol nako bu baax la ca ne lepp wax nañu mako comprendre la ca ne lepp wax nañ mako mais xadi du lu ne lañuy wax ki dang ko wara jappale takko deeng jappale ko bu baax mais wonnu ko setan yo borom rek ngay jappale wa baax na li ma nga de risque bo wa damay jël risque bi ci def moy yow sey mbir ñong ko xam tok ak mom fi ci biir wa da ngay deglu rek babel avant ngay dugg ci sama xarit bi sama xarit bi binom avant ngay sey ak mom wa sul nga ñetti jëkkeur man mi sul nga ñetti jëkkeur buma neexon na ku ay gaaf na pourtant waxuma ko de mala takki de indi la binom lu ne degg nako ci sey bob lu ne babel dafa ay gaaf jëkkeur ju mu seel mu de pourtant lool xamna ko tok ak mom ah binom bu mané xad mi nga gis may seel ni amna ñetti jëkkeur ñu téxé dama tit mais dama na ko duggal bul deglu wax bul deglu dara seel ak mom ta yalla tax muy seeg yow ta yalla tax wa yow lolo gëna graw ay rabbi ku dugg ci yow dé lolo gëna graw ay rabbi yow bu ben nga gis gatcha nga la mo ah mo légui nak man ay waxi dégg na duma ci tay moy duma ci akki kenn kan mo la wax ne man dama am ñetti jëkkeur ñu gañ ni la bëgg xam ki ma ko wax moy sa jëkkeur bi ngay seyel muy binom ah binom mo la ko wax mo ne ma am nga ñetti jëkkeur mu dé mom mu tak lam di ñettel yalla na guddu fan bobo gëna graw bi ngay wax ay rabati yi wa li jëntil bobu mo gëna xam nga ay fen kat buñ dé and dañuy and di fen rek wa mais binom man bu fekkenteni mako déssé man défar mu dima wëd dima fenan yaq nako da xam ne man duma baye dara mu sét wa wax ji dal fi lam ko wax wa wuy ma dan wax je wax nañ ko fi wala waxu ñu ko fi wa jeex nak man lool dina ko li jënti man nak dama doon wut sama baax ñew dina wax li dal penda comme nak yor nga sa deugar bo gis nga bo dé bu ñetti je ni wala nga dé yow wala nga dé yow mi rayé wa ma rayu ma kenn soxlaw ma sa conseil té ko wa kon baax na soxlaw ma waaye bisu la tégalé jaak dara dara waxon na la ko wa yalla nañ la ko ñëk tégal yow ngay bon wa ya ma gëna bon yow mi ma yéena dé wa di fen rek fen nga fen 24 sur 24 dang koy fen beug taxal doomu jambour ji da am li day tax sax nit ki buy seek mom du am fit wu dal bal doomu jambour ji même bu amé rap man mi seek mom xamna da amé rap parce que chaque ne day tok di wey di joy di du khulibat lol ay raba koy def mais ngir jeng dugg ci mom ngir mën ko dalal waye bala nga ca dugg ba koy dalal rek ñu yak xam nga dama di mak mu xam tok deug la
benn dafa am rat wa lool mom deug la mom wa lool mom deug boko jixé ni muy doxé di wax ni muy waxé ak beutum ni num koy xulé nga xamné ki dafa fess del ki rap wa ni day dirum rap koy graw eh rap koy yang mere tal rap dañ koy fajj yow yaangi ni am nga rap man maangi ni amna yaangi deg bokul rap dañ koy fajj bokul bokul wa ki man na ta deug mom bu guddi di xey ak mom wa deng rab bi dikkel ko mu say ci sama kaw kortuma deng da dedet man na ma kort ba ma sedd goy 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 ta du ci xam dara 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 mom day ray ba pare continue ay nelawam ba xey suba nak ta du xamne mo ray jeuker ah bu len ma ko ba ma rab du def no la ilaha illallah e gis nga ki rab bi mu yo dafa and ak wursak ning koy gis ni dafa am wursak de té boudé rab yi wayo bëngam doon sa même boudou bu féké rab yi déñna bëngam doon sa soxna wa bu rab yi déñé bu rab yi déñé wa légui man dina la yobbu ci Seigne Alpha Ndiaye da bay dina ko fa yobbu koku mom boudé ay rab la rek mo ci ay wa wa légui xam nga lu ni def wa yow dang ko yobbu ci Seigne Alpha Ndiaye da bay nga fajj ko ba paré wa bu mu woor na ay rabam déñna ba sét wécc wa beut yi muy xulli mu arrêté ko beutam yoy muy xulli di dox na ni rek man ci lay jappé ay rabam dé wa man fék mo ngi na ni rek di dox na ni rek di tiré duma dugg ci mom duma dugg ci mom dé kam wax la nak kam wax la nit ku nek amna lu yalla def ci yow yaangi dég seytane na lol yori nay rap way bu xol ak boko takké nga yob ko mu sey ñun sax ñu xaw wa ñun jaa lan mo tax ngeen bëgg ma sel xalé bi man ban affaire bobu def na mo problème wa wi ma ah wa dédét yeen da ngeen yor seen mbalit ci biir kër gi eh ni lu mbalit ah mbalit la mbalit da ki su mako takké dama dama wa yow ki lu mu yor gisoko ah giso ay ansam yow kon ki doxul nga gis ko ansam yi nga naan ma gis nga jaa jaa nak dañ waxante la may eh maylo ci koor lañu nek maylo tubay tubayu la ki ki bes bu solé tubay romb la da ngay xam ki dafa jek de ay jaan ki jeexna way da ngeen mako da ngeen mako bëgg selax way ki da keuro ko manké tay ji boko taxé ba défar ko ba topatoko ba mu xawa ki nga xamné am nga yow rab bi amul problème li nga xamone ni jaan do bay rab bi amul problème rab bi amul problème da dugg ci ki muy say ci sama kaw rab bi amul problème man lima lay ñaan moy ah ak kolé rek ñi yalla bolé do ko takku timis passé dédé man dina fajj rab bi way muko takko ko rek muk wallahi duma ko tak ko yarab duma ko tak kon mo yob ko ci Seigne Alpha fajj ko ba pare ma dem len ci Alpha Ndiaye daba dem len ci kok bu ko fajje bu mu wer mu won ay rabam deñ na boba mu ñew ma jëm ko jappalé tayal tax mi monta nak ay rabam kula bëgg la ni mako gisé non bo génné ni mi def ak yow xamna ay rabam kula bëgg la way yow nga defé yow mi sax waro ko mëna fajj yow jaaj nga bëgg ma sulu xii tax nga naan ay rabam yow jaaj yow mën nga scénario li déla dama la ko yéné rek xamna yow sama gatt fa neew yow bëgg nga ko yow tak ki xey ak mom mu soy ci sa kaw ba nga sedd goy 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 mu xey continue ay nelaw yew du xam lu la ray nekata bo mo la ray nga bëgg mako sulu lo dang ci am fayum yalla do mu nak say yu la ay rab yu la ñatt ba nga dé lool dañ ci am fay yalla da nga am fay yalla nga xamné yow dé nga solo ko jabar kay lool sant yalla fayuma fay nga dé ci loxo fay yalla bobu fay yalla bobu soxlo mako wa bax na dina soxlo moy fay yalla bobu budé yow budé rab yi rek la dina ko fajj amul problème gisoo magam ji xana gisoo rak ji man bëggé la ma fa ci mom gis nga ko buy dox comme rebu ñi xamna né rab gañu am mom rabu rebu la mom content na baxna ah ah jere na ah ba oui mo wa bu ma joggé ni ci Seigne Alpha Ndiaye da bay la jëm dem demal ci da wa baxna tay ni jaay dërëm xamna la yak fen rek seen sey ay nar na neex li ki ngeen yaakaar ni mën ngeen ma ray man da ngeen nax seen do ma sha Allah ki nga xamni ay dox di xulli beutam yi melna ko amera fayda moko tak de bu yobbu mu wuti kenen ku am rap ni mom bu ñu njattante ñu njattante ci laal ba rayante taw luma tak kenn ko xam da ngay tudd ak mom bu guddi muy yu te mom day xey di wey rek tati ci laale fe manako ay way samba mon de yama gëna deugar fit do di wey rek nako bokku joololi gaño question réponse la soxla yow ñaata at nga def ci gëri lolu mënutuma ko sax konté yag na wala mëno sax konté ñaat am nga def ci kër gi da nga mësa gis rek man
wala sama sœur kenn na ci dal daanu fi ñuy tourlé ko soob dédé lutax nga né pend daami rap é mam han bu bëgg nga bay sa dof dof gi lan mo tax nga dem ci soda nga né nak pend sama sama mak dafa am rap mais soda bi mëna fena ki mëna éventé dé soda tok fi ma tok fi ñuy waxtaan mak mom manako wa soda man dé dama bëggoon rek xam parce que mag binom bi damay gis muy li muy dox parentsay du xol beut yeek yoy xana mom day daanu xana la wax lima wax ak li nga wax xana mom day daanu xamane lima wax ak li nga wax la moy différence bi la wax neena sama mag di foyou mako ma toga yow laaj la ndax bëgg nga ko bëgg nga ne bëgg nga ko mané la kay ma may la ko nga le waxtaan ce premier pas ngeen wax ba conclure lutax nga dem ba ci bir bo beugé baye do baye loy tassal yalla xamna do du baye de wa lutax nga nan da ami rap ma xana moy la da wax ma dam rap de dama don laaj parce que dama koy gis parentsay muy dox du xulli beut yeek yoy ma ta xol ta soda ci bopam bima waxé lol dana ma la yow ñi dañuy daanu mag ye upp sax ay rap soda mom wax li soda la wax lo muna ma seen mag sax upp ay rap soda mom wax li fi ma top mune man ma upp rap wa wallahi munama sayi len prap fop wa ndikal na da bëgg pend wala bëggo pend wa ci lool ma ngi doon waxtaan ak mom nan ko man dal ma ngi jema xol numa koy takke di ci réfléchir lool la ko doon wax mom soda xam nga nit ki bal nga dugg ci dara faaw nga laaj wa laaj xey mbokk jema liste xaar xol ba xam seeni wërsek andna wala andul ak yoy ci yoy la nek di dox ni ba legui ni inshallah rabbi xamna bu soté rek wa ki merci man nga dem han man ni c'est bon merci xol dal man ci waxtan ci bon jégena ñu mëna gëna gaawé nak wala ñu xamni amul ñu xamni amul tass yaakar baxul deug na bu jël xélam def ko ci lim koy def ba paré bu ko éliminer deug parce que li nga waxé ni waxi bu na fi dëdd lañ lay jox ka yaangi xal xër ñaar bu bëggé xayrul bu bëggul ñu xamni ko go deug na du deug deug na jabar kenn duko forcer deug na merci soda faar ngol la ko woor ma soda man